bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla mi borom mbindeef yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci yàlla yónni ci mbindeef yi di ñaan julli googu ak sëlmal googu law ba ci ay ñam ak saabaam mboolem seen ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp pour nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jàmmi suñ borom ak yërmaaneem ak barkeem yàlla nekk ci yéen ak ci ñun noo ngi am mbégte del siwaat ak yéen ci sunu silsila bi ñu nekk te di ci waxtaane al wirdul maxuuz min allah nga xam ne waxoon nañ ne danañ ko waxtaane te jël ci sunu temps tey nag mooy sunu juróomeelu jataay ñëwoon nañ ci muxaddama bi ñëwoon ci lan mooy wird ñëwoon ci awraat yi sëñ Tuubaa jaar te nekkoon ci wirdu xaadir kon foofu rek la ñuy sof ci sunu juróomeelu jotaay bi xam ngeen ne waxoon naa ne sëriñ bi wirdu xaadir la njëkk a jëlee ko ci baayam Maam Mor Anta Sali loolu sax danaa ci ñëw jële gim jële wirdu ci Maam Mor Anta Sali moo tax bokk na ci wala lenn la ci tax sëñ bi di wax ne Maam Mor Anta Sali sëriñam la ci tax maan yaqoolu ibnu seyxi wala xaali ibnu seyxi yi ndax jël gi mu jël la wirdu xaadir ci moom waxoon naa ne Cheikh Mamadou Anta Sali mi ngi ko njëkk a jële ci Cheikh Sidi Daara ginnaaw ba jëlewaat na ko ci Samba Tukulóor Ka ginnaaw ba jëlewaat na ko ci Cerno Ibrahima waaye ñoom ñëpp ñu ngi ko jëlee ci ñoom ñett ñi ñëpp ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Sidi mu mag ba ginnaaw gi sëñ bi jëlee na wirdu xaadir ci alhaaji Ousmane Camara ñu gën koo xam ci alhaaji As Camara moom itam ci Cheikh Sidiya la ko jëlee wax naa tamit ginnaaw bi sëñ bi demal la moo xam ci àllu Cheikh Sidiya fekk fa Cheikh Sidiya mu mag ma fekk fa premier xalifa am génn àddina muy Seydi Mahmoud waaye mu jëlee ko ci doomam jooju wala surtout Cheikh Sidiya bu mag boobu muy Baba Cheikh Sidiya foofu la waaye as silsilatul xaadiriya Cheikh Sidiya mii nga xam ne ci moom la sëñ bi jëlee wirdu xaadir ci version bii te demoon gànnaar fekk ko foofu te waaye fa silsilatul xaadir moom itam sëñ bi li mu wax ci moom ak li mu bind ci moom incha allah danañ ci ñëw ak ni ko sëñ bi jàppoon ak sëriñam ci ak njëlbeenam waaye ñëw naa tamit ci danaa ñëw tamit ci sëriñ bi ginnaaw étape yi moom itam ni mu jëlee wirdu wi directement ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom lañ ñëwoon ci jotaay bi weef waaye tey nag dañuy ñëw ci beneen anam mooy sëriñ bi ginnaaw bi mu jëlee wirdu xaadir ci ñi ñëpp li ñuy wax suñ borom daa rek ci wirdu yi mu yoroon yëpp nangu ci moom wirdu yi mu yoroon yëpp wirdu xaadir rek wirdu tijaan ak wirdu saasiliya loolu buñ demee ci irwaaw nadim dañ ci fekk Cheikh Mouhamadou Dagana di ko wax ci page 165 ak page 167 ci irwaaw nadim mu ne annahu jaa sayyidul amin fil bahri wa saraba minhu kulla ma kaana min annaasi hatta lam yabqa maahu shay'un suma axtaahul xaadiriya nee na as sayyidul amin te mooy Jibril dafa dikkal sëñ Tuubaa ci géej gi nangu rik ci mboolem li sëñ bi mos a jëlee ci nit rek Jibril jëlee ko ci moom ba sëñ Tuubaa ne tuut ci desatul dara mooy hatta lam yabqa maahu desatul dara Jibril daal di koy jox nag wirdul xaadir kon sëñ bi amaat na wirdul xaadir ci silsila boo xam ne da koo jëlee ci Jibril boo demee ci page 167 dafa fekk mu ne fa awwalu ma axasa annaas min al awraadi tariqatul xaadiriya wa baxdaha at tariqatu saadiliya wa baxdaha at tariqatul xaadiriya sëñ bi wird yi mu njëkk a jël mooy al xaadir
ginnaaw ko saasiliya ginnaaw ko tijaaniya wirdul xaadir nag faqat amala bihi muddatan tawilan sëñ bi jëfee na ko diir bu yàgg moom wirdul xaadir wa kaana yatlubu fihi al isna min kulli man yatlubuhu muqaddaman sëñ bi daana ci laaj ndigal ci képp koo xam ne dalaa jàpp ne muqaddam nga ci nga xam ne jox nañ la permission may nañ la nga mën a joxe wirdu xaadir xatta axasuhu min rijaalin mutaadidin ba jëlee ko ci ay nit yu limu ginnaaw loolu nag mu feeñal ko ne mbooleem ñu ngi ko daan jëlee ci ñoom lay soo bi muqaddimiina nekku ci woon muqaddam ca loola ba demee ci minen sax téere sama turandoo lay soo bi muhaqqiqiina xam naa danañ ci ñëwaat sax lay soo bi muqaddimiina gi ak li sëñ Basiir wax ñi bi muhaqqiqiina nee nag bi loolu amee fa talabtu min allahi tabaraka wa taala an yahabali fihi maa laa yakunu maahu taxyirun wala tazattabun bi loolu amee nag ci laa sàkkoo ci sunu borom mu tedd mu kawe ma mu may ma ci wirdu xaadir loo xam ne nii déng ak benn ngëlëm ti dootu ci nekk yàlla nag nangul ñaanam moo tax ma ne wa baxdama gayyabani ila al bahri waxdi waadahu jaani as-sayyidul amin alayhi salaam wa salaba minni kullama axastuhu an innaas wala min annaas xatta lam yabqa li shay'un summa axtaani al-wird al-qadriya bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ginnaaw bi ma demee ci géej gi bi ma fàddoo ci géej gi man ak yàlla képp rek ci la ma jibril dikkale alayhi salaam rik nangu mboolem lu ma jëloon ci nit ñi ba desewuma dara mu soog maa jox wirdul xaadir waaye nag bi waasitati rasulillahi sallallahu ci kirkiraanub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi am na wirdul xaadir jëlee ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi ko joxal ci Abdul Xaadir Jilaani joxaat ko sëriñ Tuubaa bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamadou Daga nee na boo seetantale lii ak li ñëw ci ginnaaw da nga gis ne xew-xew bi amoon ci géej gi te Jibril rikki ci sëñ Tuubaa mboolem li mu yoroon lu dul li jóge woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw gi mu delloo ko loolu dafay tekk ne moom sëñ Tuubaa mooy seen kutaay mooy seen naayib mooy seen représentant mooy naayibu yonent bi mooy naayibu tarixa yooyu wird yooyu ko suñu borom delloowaatoon ginnaaw bi ñu ko rikki ci moom muy xaadiriya ak saazaliya ak tijaaniya moom mooy seen naayib fii awraadihim ci seen wird yooyu moo tax ci ne fa huwa al muqaddamul mutlaq alladi la ajra alayhi fi wirdin ma mooy muqaddam bi nga xam ne dañ ko itlaax mu sañ a joxe wird yëpp amul benn wird bu ñu koy tere mu joxe ko lii mooy tax nga gisoon sëñ Tuubaa di joxe wirdu xaadir di joxe wirdu tijaan di joxe wirdu saazaliya ndax mooy seen kuutaay ñoom ndax dafay àgg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko kon yaakaar naa loola leer na bu ko defee nag sama sëriñ sama turandoo Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu wax gi mu wax ne kuusifa lahu annahum laysoo bi muhaqqiqiina baxdu dafa wax ne sëriñ bi ginnaaw bi mu jëlee wirdu yi te mu dem ba xam ne ñi mu ko jëloon ñoom laysoo bi muhaqqiqiina nee na laysoo muhaqqiqiina boobu ma wax loolu sëñ bi waxat sëñ Basiir nee na bu mu la yóbbu nag ci nga xeeb ñoom jëlewoon wirdu ci ñoom ndax fa inal umuura nisbiya mbir mi dafa relatif ndax taxqiiq di sëñ Tuubaa di wax foofu ba mu toll ak état ba mu tolloon bokkut ak taxqiiqu keneen li anna xasanatul abraar sayyi'aatul muqarrabiin da ngay dem àgg foo xam ne nii ñu baax ñi ñu jub ñi seen jëf ju baax seen jëf ji ñuy wooyee jëf ju baax ñu jege yàlla dëgg-dëgg loolu ñaaw téef la ci ñoom kon dalaa bëgg wax ne wax gi mu wax fii foofu lay dugg ndax fa taxqiiqu indal kumuli laa yatimu illaa bi taxaqquq fa yasmulu an wax li yaqin salaat taxqiiq nag ca ñu mat ña du mat nag lu dul nga def taxqiiq nga xam ne dafay ëmb mboolem an wax yaqin salaat te mooy ilmul yaqin aynul yaqin
xaqul yaqiin kon sëñ bi loolu la bëgg a wax loolu la bëgg a wax te mooy jëliwuñ ci yonte bi sallaxama directement kon lii borom Irwaa'un Nadiim indi woon fii dafa mel ni boo demee ci majmuux bi nga xam ne mooy al majmuuxatul al mustamila ala ajwibati wa wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawi alayhi ridwaanullahi da nga koo fekk nañ ko indiwaat ndax li ne ci majmuux bi mooy fa awwala ma axasa naasim min al awraadi at tariqatul xaadiriya ci way yii li mu njëkk a jël ci awraadi tarixa yi mooy tariqatu taal ci xaadiriya tarixa yi ci topp danañ ci ñëwaat insha allah ba agsi ci mu jëfandikoo wirdul xaadir diir bu yàgg ba àgg ci fi mu waxee ne ma sàkku ci yàlla mu may ma ci wirdul xaadir yoo xam ni benn gëlëm te benn deng-deng du ko ci am waaye ginnaaw bi ma demee ci géej gi ñu exilé ma ci géej gi ci la Jibril ñëwee nangu mboolem li ma yoroon jële ko ci nit ñi ba desetuma dara mu jox ma wirdul xaadir bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu jëlee woon ci moom wirdu xaadir noonu la jëlee woon ci wirdu saasali yi ak tijaan yi ginnaaw loolu bu mu ko delloo wirdu xaadir ginnaaw loolu delloo na ko wirdu saasali ak wirdu tijaan yi moo tax ma ne summa axtaanil xaadiriya bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Jibril joxaat ma wirdu xaadir waaye ci intermédiaire yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nga xam ne kon bi mu nangoo lépp ci moom da koo joxaat wirdu xaadir ci waasitatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu silsilaab sëñ bi dafay gàtt lool ndax da koy jëlee ci yonente bi mu jëlee ko ci Jibril mu jëlee ko ci boromam noonu tamit la ko joxaate saasiliya ak tijaaniya waaye bi isnin minal masaayiqi siraafi salaasati kama taxaddama dikrum alayhim ridwanullahi taala sëñ bi nee na loolu yent bi ñu ko defee ci ndigalu ñetti sëriñ yooyu muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mi nga xam ne mooy borom tariqatul xaadiriya mooy borom wirdu bi ak Abul Hasan Az-Zaasili mi nga xam ne mooy borom wirdu saasili ak Cheikh Ahmadu Tidiane mi nga xam ne mooy borom wirdu Tidiane lii ci ndigalu ñooñu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee moo tax moo nekkoon seen naayib ñoom ñooñu moo taxoon mu sañ a joxe wirdu yëpp soo gisee Sëñ Tuubaa daan joxe wirdu xaadir wirdu Tidiane yu saasiliya da caa amoon ndigal ñoom ñooñu kenn ku ci ne ci intermédiaire yonent bi jox ko yoon wi jox ko wirdu woowu jox ko tamit mu sañ koo joxe li ma wax ko dem ci xikam paas ku dem ci dem ci diwaanu majmuha al mustamila da nga ko fekk waaye ku dem sax ci xikama bi si Abdul Ahad dajale woon ci page 145 da nga ko fekk lu dëgëral lii loo xam ne moog lii sorewul te loolu mooy lan taalimun fal yaalam wal yantabi jamii al aalamina mu ne mboolem mbindeef nañ xam nañ yeewu ci ne ala an allaha tabaraka wa taala aata abdahu wa xalilahu xabibahu wa xadima rasulihi wa xalilihi wa xabibihi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka mboolem nit ñëpp nañu xam nañu yëg ne yàlla kat mu tedd mu kawe ma jox na jaamam bi xaritam bi soppeem ba kay liggéeykatu yorante bi ci dappetu di xaritab yorante bi di soppab yorante bi yàlla na yàlla dolli xéewal ak teraanga yàlla mu kawe moomu yàlla na ko dolli ci yorante bi ak ñu ñam ak saabaam te sëlmal ci moom te barkel ci moom lan la ko jox axtaa xalilahu lan la jox xaritam boobu
yàlla lan la jox soppam boobu yàlla lan la jox jaamam boobu yàlla lan la jox liggéeyaakatub yonent boobu yàlla lan la jox xaritab yonent boobu yàlla lan la jox soppab yonent boobu mu ne al wird al xaadiriya wirdul xaadir rek la suñu borom jox sëñ Tuubaa wala wirdu saadili ak wirdu saadili wala wirdu tijaani ak wirdu tijaan baadal quraani wala xadis ginnaaw bi mu ko joxee alquran ak xadis wa jamii ulumi naafia ginnaaw bi mu ko joxee tamit mbooleem xam-xam yu am njariñ taalluman wa taaliman allahu akbar kon bu la neexee nga ne sëñ Tuubaa am na wirdul xaadir ci silsila boo xam ni da koo jëlee ci boromam directement am na ko jëlee ko ci baayam wirdul xaadir am na ko jëlee ko ci As Kamara am na ko jëlee ko ci Cheikh Sidiya Baba danaa ñëw wax gam ko wax ne jël na ko Cheikh Sidiya lu bokkut ak li nekk ci silsilatul xaadiriyya am na ko jëlee ko ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani am na ko jëlee ko ci waasitu rasulullahi mu jaare ci Jibril jóge ci boromam jaare ci Jibril ñëw ci moom waaye am na ko nag directement nag mu jóge ci boromam waaye nag fii nag fan la bi waasitati arbaabil awraadi salaasati alayhim am na ko bi waasitati arbaabil awraadi salaasati ci kirkiraano ci intermédiaire u borom ñetti wird yii yàlla na ngërëmal yàlla nekk ci ñoom nga xam ne loolu ci intermédiaire u Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak borom wird yi ci des kon sëñ bi am na wirdul xaadir mu jóge ci boromam directement waaye nag bi waasitati al Cheikh Abdul Khadir Jeylaani wa bi waasitati al muallafina alayhim ridwaanu wa rahmatu mboolem xam-xam yi am njariñ yëpp it sëriñ bi mi ngi ko amee ci waasitu ña taalifal loola ci waasitu ña taalifal téere boobu téere yooyu xam-xam yi am njëriñ yooyu yàlla nañu ngërëmal suñu borom ak yërmaandeem nekk ci ñoom wa asni lahu fi ihtaai jamihil awraadi suñ borom moo jox ndigal sëñ Tuubaa ci muy joxe mboolem awraad yi kon sëñ bi joxe gëm daan joxe wirdul xaadir yi daa am ndigal lu jógee ci suñ borom ndigalu suñu borom la ci am bi waasitati Cheikh Abdul Khadir Jeylaani wa bi waasitati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama xanaa li leer na de wa addina lahu ci ihtaai jamihil awraadi suñu borom moo joxe ndigal sëñ Tuubaa jox ko ndigal ci muy joxe mboolem awraad yi moo tax ngay fekk ci yoonu murit kuy wirdu Maxuus di wirdu Tijaan di wirdu xaadir di wirdu azadaliya parce que sëñ Tuubaa la suñu borom jox ndigal mu joxe mboolem awraad yi te li ma wax sëñ Tuubaa ko bind ko dem ci xikma bi Cheikh Abdou Lahad dajale woon page 145 da nga ko fa fekk moo tax wirdu yëpp sëñ Tuubaa daan ko jox mooy almuqaddamul mutlaq wa fii taalimi jamii tawaalif suñu borom jox ko ndigal ci mu jàngale mboolem taalif yëpp moo tax sëñ Tuubaa amul frontière wutalul taalib ay frontière nee na ay taalibam awraadu ak axsaabu gaa yu baax yi lu ngeen ci daje noonu loolu am ngeen ci ndigal ci jëfandikoo ko moo tax dañoo ubbeeku waaw man xam naa personnellement ñoo xam ne dañuy wirdu xaadir di wirdu saasili di wirdu tijaan ba noppi boole xoog ay nusuux yu bari ci wirdul maxuus te bu dee wirdu tijaan wi mi ngi ci amee ndigal ci Sëriñ Tuubaa loolu bu ñu ñëw di waxtaanee Sëriñ Tuubaa ak wirdu tijaan danañ ko fa gën a leeral gis nga si Sëriñ Tuubaa demee ci wirdu xaadir ba jëlee ko ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani directement ba jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waasiti jëlee ko ci Jibril mu jëlee ko ci borom bi waasiti Jibril ak jëlee ko ci borom directement bi waasiti ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani suñu borom jox ko ndigal mu joxe wirdu yëpp wirdu xaadir ci biir loolu la bokk. gis nga loolu ci ngay soog a déggee wax gi sëñ Tuubaa wax ne lii xutta maa faaqa bihil jilaani alayhi ridwaanu alladi alaani ñu bari nag dañ koy firee baaxul yàlla jox nga ma lu kawe la nga joxoon si Abdou Khadir Jilaani loolu lañ koy firee waaye du noonu de yow suñu borom jox nga ma
wommat nga jox nga ma la nga xamee ne ca la Cheikh Abdou Khadir Diané kawe woon yàlla na ngërëmal yàlla bi nga xam ne moom a kaweel yàlla nekk ci moom la Cheikh Abdou Khadir Diané yoroon ba tax mu kawe mooy lan mooy al wirdul xaadiriya sun borom ni mu ko joxoon Cheikh Abdou Khadir Diané noonu la ko joxwaate Sëñ Tuubaa fii bi waasiti ak Cheikh Abdou Khadir Diané ba noppi jox ko ndigal mu di ko jëfandikoo loolu mooy lii xutta maa faaqa bihi l jilaani alayhi ridwaanu allati alaani kon mbokk yi naa bañ a guddal tayam fii bu subaa nag ma ñëw ak yow pourquoi Sëñ Tuubaa di tudd Cheikh Mamadou Anta Sali naan mooy sama sëriñ ak la mu wax ci Cheikh ca la mu wax ca Cheikh Sidiya Baba ak la mu wax ci Cheikh Abdou Khadir Diané tagg yam leen tagg yu rafet ya ak qualité yam leen jox loolu danañ ci ñëw ngir tëj nag Sëñ Tuubaa ak Abdou Khadir wasalaam